Assalamualaikum la famille, comme d'hab, Mr. Thiam nga am foofu sa canal family 221 TV guys. Comme ni ñu koy faral di waxee, tout my respect gars yi tey ñu ñëw ci la sortie de wala boog appel bi nga xamante ni amdy mignon def na ko démb ci émission bi nga xamante ni mi nga doon am fële ca 2STV ñu invité woon fa ki nga xamante ni mooy di Baye Fall te mu nekkoon ci série boobu di wiri actualité oblige Baye Fall xam nga ni dafa am feebar jëm ci wàllu bët yi ba waral tax mu génnoon doon wutoo ndimbal bon ci kaw loolu il était l'invité de la 2STV bon mu nekkoon émission boo xamante ni bon émission la bu am audience parce que ñu koy suivre dafa bëri bi confrontation ma jumul bref gars yi am di mu ñëw woote gars yi ñu waaw ñu war na tuuti Europe gis ngeen ni la ñuy ñaan yàlla Sénégal mel waaw ni la ñuy ñaan yàlla Sénégal mel boo génnee guddi gi dafay mel ni bëccëg nga nekk ndax lamp yu leer ni lii la suñu politiciens yi tële lii rek nga xamante ni du dara fépp foo dugg Europe da nga ko gis même ci région yi village boo dugg da ngay gis ni ñu mel quoi tout est éclairé mu nekk ay éclairage public yoo xamante ni ay lieux publics yoo xamante ni bon boo génnee samedi mën nga fi ñëw doxantu gars yi ñu ñëw ci sujet bi amdy mignon man damaa yaakaar ni dafa feebar wala dafa mandi wala dafa am lu ko dal wala man je sais pas lii lu mu doon nga woote en direct ñëpp di la déglu ngay wax ak nit koo xamante ni peut-être dafa génn li nga xamante ni waroon na nekk bàmmeelu biiram mu exposé ko à la place publique di ut ndimbal yow nga génn woote téléphone amoo looy wax lu dul di ko sànni xeer wala di teg ci kaw deram loo xamante ni amaana as gor bëggul ñu teg ko ci kaw deram bref Sénégal pour man hi what's happened gis nga de gars yi c'est ça lii mooy kaw bi ma ne ko ci lii mooy kaw bi lii rek dafa neex lii rek dafa neex mais pour lu tax ñu lii mënuñu ko am Sénégal ñun tant que génn ñu yàq deru nit ki wala tant que génn ñu tilimal deru nit ki wala nit ki nekk ci nakar el ñu ñëw appuyer ko mais dañ ko gën a yokku nakar pour man amdy mignon Baye Fall dafa feebar yow boo mënul génn boo ko mënul dimbali wala nga génn ñaax askan wi pour ñu dimbali ko pour man nga maanu moo nekkoon di gën quoi nga maanu moo nekkoon di gën mais ñun Sénégal ñun dañoo bëgg di yàq deru nit dañoo bëgg di teg ci kaw deru nit loo xamante ni as gong mënu ko muñ mënu ko résister et puis waa 2S pour man da ngeen waroon couper sax amdy mignon du moment où mu commencé di wax yenn ni pour man da ngeen ko bichu da ko waroon canaliser da ko waroon couper parce que Baye Fall dafa feebar génn na di ut li nga xamante ni mooy ndimbal amdy mignon sa yoon nekkul si ñi nga xamante ni ñoom ñooy dimbali Baye Fall ak lu mu mënti am rek jàpp ne wërsëgam la da ko waroon a am peut-être que il fallait que mu feebar mu exposé feebaram jàngoroom ci biti nit ñi mën koo jox as tuut boobu noonu mu nekk loo xamante ni wërsëg la boo xamante ni waroon na ko jël ci nit ñi peut-être que dafa nekk wërsëg boo xamante ni il fallait que mu jaar ci feebaru Baye Fall pour mu mën a jot ci li nga xamante ni jot et puis Baye Fall mu am ay millions gars yi jox ko ay millions gars yi jox ko 1000 francs gars yi jox ko 10 000 francs man amdy mignon ban jalousie nga ci war a mën a am quoi parce que génn bi nga génn pour man c'est de la jalousie et puis en tant que artiste sa morom artiste bu génnee am li ko dal pour man yow waroon nga mën a am beneen taxawaay budul taxawaay bi nga am keroog quoi encore une fois gars yi nañuy xool parfois suñuy communication nañuy xool parfois suñu doxalin si diggante nit ak nit rek asuma la artiste ak artiste wala keneen ak keneen ku mu mënti doon quoi Baye Fall bu amoon satisfaction ci ki nga xamante ni mooy le ministère wala le ministre de la culture wala le ministre en charge ci lépp li nga xamante ni moo ngànk mbirum aada ak cosaan pour man du génn bay exposer boppam sur la place publique Baye Fall bu fekkonte ne comme association yu mel ni Arcos wala yeneen mbokk artistes am yi taxawu nañ ko niñ ko war a taxawee ba mu gis ci boppam kon pour man du génn di exposer boppam à la place publique kon pour man amdy mignon génn bi nga génn rafetlu ma ko maa ngi koy ñaawlu rafetlu ma ko maa ngi koy ñaawlu parce que ma jàpp ni war nga mën am beneen taxawaay budul taxawaay bi nu mel encore une fois gars yi loolu moo nekk message bu ndaw bi nga xamante ni bëggoon nañ ko jàllale par rapport que intervention wala génn bi nga xamante ni amdy mignon génn na ko ci coup de téléphone bi mu amee noonu fële ca 2STV gars yi comme ni nga ko faral di waxee Mr. Thiam la famille 221 TV gars yi bu ñuy fàtte ñuy abonné like di partager les vidéos la famille comme d'hab respect